toroxal naa leen dinaa génne seen ay duul ba Sénégal na ñaaw rek na metti guerre la léegi yow Amadou Ba bu Pastef gaa yi nga leeralal ma maanaam naka ngeen mu nee jaayee 900 000 cartes ba pare yéen seen cartes yi nekk ci mbalit yi di taxawaal foofu ci Sénégal boo bëggee moo wax la mbalit bu fu mu nekk boo bëggee yow Amadou Ba bu Pastef yow mi doon jël sama poste dugal ko ma lay manipuler nga jël sama poste dugal ko. yéen daal bu ngeen taayiwul duñu taay manipulation moom tant que yéen a ngi siy dëkk ñun duñu dakk di génn rek di leeral. Gara yow mi def vidéo bi yow kullu fenkat yaay seen baay yow kullu fenkat yaay seen kilifa yaay seen xalif général yow fen yi ngay fen yi tooy na xepp yow daal nga jël say ay carte imprimer ko sànni ko rangale ko teg ko benn sens bi amul bu dëpp amul bu dippi amul tur amul photo amul dara yaa dem jël sa temps imprimer lépp rek pour manipuler jaayum carte yi nag mu ngi def effet nag jaayum carte yi am na doole de ba tax mu jëral leen lii boobu temps boobu jot dem ba imprimerie ku xanaa yu imprimerie moom nga yor doxul nga ne xaalal ma jëm ma manipuler seen manipulation yi ça ne passera ñun ay xel lañu yor di xalaat li nga def nii munta nekk yow kan moo am parce que am na jot dem commande ay carte ba pare jëlaat ko di ko sànniwaat si mbëbës bi boobu temps yow déjà ñun dañoo nekk en pénurie déjà sax yow li moo lay wan ne yow amoo xel yow carte yi nga jël ak ñun Pastef dañoo manqué rek ñun dañoo am déficit de carte mënoon nga jël carte yi dem seeti waa Pastef jaay leen ko comme ça ñun ñi commande yi dafa bëri ñu mën koo livrer mais jël carte yi dem ko sànni ko ay waay Pastef sonn na bilaay ñun ñoo ñaaw yaay rek golo bu jóg tut bëgg bës créer sa vidéo dugal golo bu jóg bëgg bës wax ci Pastef ñun sonn nañ billaay ñun daal ñoo weex dugg rek ni suñu leader